yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm mbokk yi image yu doy waar la gis ngeen ni nga xam ni noonu la def BRT bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ca àggagul mbokk yi image yi rafetul gis nga BRT bi nga xam ne Macky Sall moo ko fi def ci ayam lii bu doon dem nii mënu koo déjati yóbbu BRT bi yow Sénégal bi seetaan lii yow yaa ko moom kii déglu lii moom lii ñuy yàq kon lii Macky Sall moomu ko kenn moomu ko mbokk yi lu mer war nañ mën di contrôler parce que fan yi ñi ngi gis ñuy taal yenn ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci nguur gi wala tamit ngay gis ñuy ñeneen ñi nga xam ne sax fariwuñ ci nguur gi parce que ñi ngi gis ñu taal kër ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj taal nañ ay otoom waaye din Matar Ba ci nguur gi la bokk moom it ñu taal li nga xamante ni moo di ay otoom loolu yëpp yaakaar naa ni amul li nga xamante ni jar na ko donte nag li ko waral lépp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko lan moo tax ñu bari kile buntu këram yow mi bokk ci partem nga xam ne moom mooy sa njiit ba ci ab sëriñam sax doon ko seeti ji ñu tëj ko ànd ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Thioro Mbacké député bi ñu jóge Touba ñëw bëgg ko rendre visite ñu bañal leen ko loolu nag amaana moo jur yi nga xamante ni mi ngi xew waaw ndax lu ci nekk dafa am lu ko waral waaye maanaam yàq yi ni yàq li nga xamante ni ñun ñoo ko moom lii fi ñu dañ ko defaraat ndax BRT bi projet la boo xamante ni àggagul kon lii loo xam ne dañ koy defaraat la ca buñ ko defaraat loolu suñu xaalis lay jóge waaw yaakaar naa ne xeex bi kon mën nañ koo xeex mais pas ci bañ ci yàq yi waaw yàq yi moom kenn du ko rafetlu moo xam li nga yàq ci lu sénégalais yëpp bokk la moo xam li nga yàq loo xam ni benn sénégalais moo ko moom waaw parce que loolu it lu ñaaw la lu métti la comme dalee ci Matar Ba bi nga xam ni ci pouvoir bi la bokk comme dalee ci Aïda Mbodj bi nga xam ni ci opposition bi la bokk lu mu ci mënti am métti na te aussi tamit ñaaw na quoi waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite nan gestu askan wi Sénégal lambda bi nga xam ni moom yoonam nekku ci war a xëy liggéey ñu ne ko doon liggéey gis nga ñi nga xam ñooy dawal cag-cag yi ñi nga xam ñoom ñoo ay livreur ci la ni xëy ci la ni gont mais fan yi da ngay gis moto yi dañ leen di arrêté moto yi dawatul fu ñu daw ñu jàpp leen police yi taxaw ci rond-point yi ñuy jàpp moto yi ñoom it liggéeyul xëy war a joxe dépense war a am lu lekk war a naan loolu tamit yaakaar naa ni ñi ñu jiite war nañ ñoo bàyyi xel bu baax a baax ca lépp nag ñi ñu jiite ñoom ñoo mën a gestu ci yaakaar naa ni li nga xam ne moo dox coow li nga xam ne moo dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr nan ko régler une bonne fois mu jeex benn yoon le 1er juin bii suba ak jàmm nan joxe li nga xam ne moo di verdict bi mu jeex benn yoon loolu yaakaar naa ni mooy yeewi sénégalais yi yeewi leen carrément ak lu mënti xew moo xam lu yoon di dogal mais li ni ñaan rek mooy yàlla na verdict bi wàcc suba incha allahu rabbi loolu daal moom la ni ñaan ndax li nga xamante ni ñu ngi koy dund mois de mars 2021 ba léegi saa yu wootee wala ñu ne tey leen jàpp àtte bi rek fitne jóg ñu tëj lii baare fii lakk fii yàq fii ca loolu yëpp amul li nga xamante ni jar na ko Sénégal ñun ñoo ko bokk Sénégal bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul bu baaxee ñun sénégalais yëpp la baaxal kon nag nan bàyyantewaat xel ñi jiite ak ñi nu jiite nan bàyyantewaat xel gestonte xam ni maanaam Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk nan joxante loxo jàmm soriwul yoonu jàmm soriwul comme ni ñu koy waxee waaw nan ko lépp lu mu mënti doon nan ko waxtaanee bu ñu waxtaanee rek jubóo dina am ndax bëri na ñi nga xamante ni ñi ngi wax dañ jël leen exemple Barthélémy Dias démb ci guddi yéen a ngi koy dégg muy wax fële ca 7TV mais kàddu yi mu yëkkati foofu dafa nekk kàddu yoo xamante ne lu jar a bàyyi xel la que ni maanaam Macky Sall mën nañ toog dialogue waxtaan waaye àdduna du neex ba ma ànd ak moom wala ma voteel ko wala ma ànd ak moom ci 3e mandat bi nga xam ñu ngi koy ruumanaat bokki loolu yaakaar naa ne maanaam loolu leer na quoi loolu moom bu mu doyul dara dootu la doy waaw kon tey jii Barth ba demee di wax ak moom ci loo xamante ni jàmmi réew mi la soxal loolu moom ba yoonu kenn bañ cee nekk mais Barth li mu wax
nit moom bu waxee dara moom li mu wax loolu ngay jàpp ba keroog ngay gis leneen loo xamante ni wóote na ak loola waaye man jàpp naa ni loolu leer na te aussi peut-être 3e mandat bi nga xamante ni ñu ngi koy ruumanaat kàddu yi ci Macky Sall wax tey ku nekk dégg na ko mais loolu man damaa jàpp ni man sama gis-gis yow mi ne xam ne nag yaay seen vidéo bi man ngaa commentaire nga wax ci sa xalaat waaye man dama jàpp ni Macky Sall peut-être ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñoom ñooy def ay conférence de presse comme ndaje mi nga xam ne organisé woon nañ ko Grand Théâtre ni ñoom Macky Sall moom mooy seen candidat ñoom loolu lañ jàpp ni Macky Sall mooy seen candidat et peut-être Macky Sall mi nga xam ne moom mooy nday mbil gi amaana moom loolu nekkul ci xelam parce que élection yi des na bëri na ñoo xamante ni ba léegi bëri na parti yoo xam ne ba léegi xamagun kan lan teg comme mooy seen candidat kon peut-être ñoom waa APR xëy na li nga xamante ni ki nga xam ne moom la nag Macky Sall nar a jiital est-ce que dañoo bëgg a bàyyi ba affaire yi gën a jege si ñu ni kii la peut-être loolu la ñu waajal mais man damaa jàpp ni Macky Sall moom xanaa ak ni réew mi di doxee nii mu xam ne Sénégalais yi am na ñun jox bopp daal comme ni ma ko mën a expliquer moom muy dem naan damay laaj li nga xam ne moo di 3e mandat loolu jàpp naa ni maanaam moom day wàcc boppam daal te loolu nag moom jombul ni moom bàyyi na ci xel moom piégé na boppam xam na li muy piégé moom xam na njëgam moom Macky Sall kon moom duful moom bay taxaw naan day laaj li nga xam ne moo di 3e mandat man sama analyse bopp man noonu laa ko jàppee quoi yow nag am na noo ko gisee yow xëy na mën nga jàpp ni maanaam waaw bu Sénégalais yolomalee day jaar seen kaw jàll posé li nga xam ne moo di 3e mandat waaw sa télévision yi affaire yi moom ku nekk rek ni nga ko mën a analyser quoi man na yaatu aussi tamit ku nekk wax ci sa xalaat mi ngi noonu daal en tout cas war na mën a yaatu mais man daal li may gën a insister waat te di ci waxtaan ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan suñu vidéo bi mooy ñu moytu yàq gi ak taal gi ak ñi nga xam ne ñu ngi ciy ñàkk seen bakkanit yàlla yërëm leen waaye Sénégal ni muy doxee jamono ji ak fi mu jëm ak yi nga xamante ni ñu ngi koy traversé nii lii baaxul ci réew lii day buumeeloo am réew te xam nga ne réew mi fi mu ne nii ñëpp a ngi jooy comme toq su bënn saañ bëreet fépp métti foo laal ma ngay métti fenn doxul ba pare nag ñu bëgg a concentré waat ci yii nii ay xeex yi taal yi nii yàqaat lu xamante nii amaana français yi nga xam ne ñoom ñu ngi yàqal sax ñoom tam ñu jëlaat seen milliards leen ko fayee loolu kenn xamul mais loolu tamit ba kañ nan waxtaan bu ñu waxtaanee solution dina am waaw man loolu laa jàpp ne mooy régler problème moo comme ni ñu def BRT bi nii yàq sakaase ak taal kër jàmbur yi opposition pouvoir ñoom ñëpp sénégalais bi moo yàqule rek waaw sénégalais bi moo yàqule rek kon nag nan moytu loolu yàq bi daal luñ ko mën a bàyyi moo gën waaw yàlla def ci Sénégal jàmm